kii ñoo bokk ndey ak baay mais dama ko rus. dama ko rus kii dafa baax. kii dafa baax. kii ñoo bokk ndey ak baay mais kii dafa baax. kii jaral na ma rey sama bopp. ñoo bokk ndey ak baay. je vous billahi wallahi taala. Je comprends ton émotion. gis nga kii il n'est pas xoolal gis nga dans la non je reviens kii il n'est pas parfait. nit kenn parfait wul mais kii ku ñu war a wormaal la. xam nga tax ñu war ko wormaal xam nga lan moo tax ñu war ko wormaal grand bi dafa baax dañ ko war a wormaal deful kenn dara gis nga tëj kër gi premier ministre ne daf ñuy. mais ma jooy. ah kay xaaral ma jooy ba pare ba ko. doo ma njëkk a jooy. gis nga Ousmane Sonko dafa baax gis nga kii jalaal la war rey sama bopp Ousmane Sonko dafa baax gis nga yow dag ñoo yab quoi xam nga yow dag ñoo yab yow Ousmane yow da nga bëgg Youssou Ndour jaral la nga rey sa bopp mais est-ce que xam nga ne bëgg boo bëgg Youssou Ndour benn bëgg nañ ko Ousmane Sonko téeméeri junni yoon est-ce que xam nga loolu sam waa ji bëgg bi nga bëgg Youssou Ndour ba mu jaral la ngay jooy bëgg nañ ko bëgg bu ko raw téeméeri junni yoon est-ce que xam nga loolu ma ne est-ce que xam nga ne bëgg boo bëgg Youssou Ndour ba mu jaral la jooy war a rey sa bopp ñun jaral nañu jooy jaral nañu rey suñ bopp taxte ñun dañoo wane preuve yi nag jàkkaarloo nañoo ko ay nervi yu yor ay bal di rey jàkkaarloo ko ay alkaati yu yor ay lacrymogène di sànni ñuy rey suñuy morom ñi ci teg suñu bët te taxul ñu dellu ginnaaw kon ñun wane nañ suñuy preuve ne Ousmane Sonko jaral nañu dee tooguñ ci ay télé wala toog ci ay YouTube di wax rek dañoo wane preuve yi ci terrain bi kon nag léegi bu fekkente ne Ousmane yow Youssou Ndour jaral na la rey sa bopp jaral na la nga toog di jooy ñun Ousmane Sonko jaral nañu lu ko raw ni nga bëggee ñu protéger ko ba kenn du ko wax dara lu ñaaw wala lu ñagas waaw léegi lu tere ngeen protéger ñu suñu waa ji lan moo tax ngeen indi benn nit benn bëgguma utiliser yenn mooy sax quoi benn voilà quoi garaawul ngeen indi benn nit bu tekkiwul dara teg ko ci seen plateau chaque vendredi muy saaga Ousmane Sonko lu tax loolu Ousmane Sonko Youssou Ndour da koo gën Youssou Ndour dafa gën nday Ousmane Sonko wala daf koo gën baay ba war a mën a tax chaque vendredi ci télé bu Youssou Ndour moom ñu teg fa benn garaawul quoi am na lu ma bëgg a wax quoi façon bi mu ko bëgg a waxee mënuma koo waxee ndax ay kilifa may seetaan chaque jour ngeen teg fa benn nit bu tekkiwul dara muy saaga Ousmane Sonko di tudd fa gën a ñaaw ci moom chaque vendredi te ñun ñuy ay soppe Ousmane Sonko jaral ñu jooy jaral ñu dee ñuy toog di seetaan ñuy saaga Ousmane Sonko chaque jour ci seen télé boobu léegi Youssou Ndour ndayam moo gën nday Ousmane Sonko Youssou Ndour ndayam baayam moo gën bàyyi Ousmane Sonko ok Youssou Ndour lañ war a protéger ba kenn du ko wax lu ko naqari parce que yow da nga koo bëgg jaral na la dee ni nga ko bëggee ba mu jaral la dee nu ko raw la ñu bëggee Ousmane Sonko ba mu jaral ñu dee nu ko raw la ñu bëggee Ousmane Sonko ba mu jaral ñu rey suñu bopp nu ko raw la ñu bëggee Ousmane Sonko ba mu jaral ñu tëdd ci ay kaso dama ne nga bàyyi sa caaxaan yii ma wax nga ne da ngay jooy pour daw ñun li ngay def nii feregewuñ ñu ñeente laa la wax feregewuñu ko pour muy leer sa bopp bi parce que gis nañ fi ay doomu jàmbur yu doon dee Macky Sall di leen rey comme ay picc te jooyoo parce que sa Youssou Ndour sa mag la yéen a bokk ndey ak baay ok Youssou Ndour bu fekkente ni dangaa bañ kenn waxati ko lu ko naqari ci réew mi na bàyyi di jàpp ay garaawul quoi ay nit yu tekkiwul dara mu teg leen si plateau ay nit yuy falsifier ay BFM mu di leen teg si ay plateau pour ñuy saaga Ousmane Sonko uniquement parce que nag for naa benn audio bu muy waxee li tax muy def yi muy def nii nga xam ne kii soxlawul am xam-xam soxlawul dara li mu soxla mooy boo ñëwee ci plateau bi dalay attaqué di la wax lu ñaaw for naa benn audio ci réseaux sociaux yi depuis démb ba léegi maa ngi gis ñuy partager audio bi kon kooku dafa am objectif mooy lan ñëw toog ku ñëw ne Ousmane Sonko ngay défendre mu wax la lu ñaaw saaga la yàq sa der te du la soxla sax yow kilifa gu mag gi lay soxla muy Seydina Ousmane Sonko nag dañoo jaral nañu rey suñu boobu
jaral nañu dem tëdd kaso Seydina Ousmane Sonko jaral nañu dee jaral nañu lépp dégg nga bu fekkente ne nii da nga bëgg sa mag jooju ngay jooy ndax moom ndax daan dafa baax ñun Ousmane Sonko moo ñu ko gënal téeméeri junni yoon Ousmane Sonko dàll wu muy sol nii ba summi ko man yëkkati dàll woowu jox ma ko dàll woowu laay gën a fonk ci sa mag jooju pour muy leer pour ñu won la fu ñu Ousmane Sonko toll ñun yére wala dàll wala benn objet bu jóge ci moom bu ko yëkkati woon jox ma ko dinaa ko teg foo xam ne yére boobu wala dàll boobu wala sax montre wala lu mënti doon lu jóge ci Ousmane Sonko moo ma gënal sa télé boobu gënal ma sa mag ji gënal ma leen yéen ñëpp kon nag boo leen bëggee seen mag ba mu jaral leen jooy ngeen di wax ne jaral na leen dee ñun tamit respecté leen ñu suñu waaj yi muy Seydina Ousmane respecté leen ñu ko ku bëgg a am ak ñun jàmm amal ak moom jàmm boo mënta am ak moom jàmm nga maandu si moom wala nga wax si moom la nga xam waaye toog wut sa benn kii mu toogal la foofu di la waxal ci Ousmane Sonko lu ñaaw après nga bëgg sa mag moom nekk si jàmm quoi du am jàmm de nañu may suñ jàmm te ni ñi maye suñ jàmm mooy buy teg si télé bi na fa teg koo xam ne am na compétence su toog fa koo xam ne bu toogee ku bokk Pastef bu ñëwee même buy débat ak moom ne débat ak moom si xam-xam waaye saaga sos kàcc wax ju ñaaw yàq der ngeen bëgg ñu toog loolu noonu di ko seetaan quoi ku ñu ko ndóbin dañ la koy rokkin ba mu saf sap voilà jooyal ba dagg nag neexee ndax réew mi moom jaay fi mu doon ay ñun lii dawul suñu yaram oui lii dawul suñu yaram vraiment nga jégal ñu jooy nag moom waaw wax dëgg yàlla mu plein droit jooy nag waaye suñu yoon nekk sax on s'en fout de ça jooyal ba suba waaye daal ñun ku laal suñu waa ji ñu laal la mu jeex tàkk nag. Moi je suis président de la Mauritanie. Le président de la Mauritanie est un petit pays. Un petit pays selon certains critères. Si on parle du nombre d'habitants, de population, la Mauritanie est un petit pays parce qu'on est aux environs de 5 millions de personnes. Si on est un peu plus, c'est un tout petit peu. Elle est aussi un petit pays dans l'influence qu'elle fait à travers le monde. Ce n'est pas comme les États-Unis, Monsieur le Président. C'est donc sur le plan du poids que nous avons, on est à l'international, nous reconnaissons et nous n'avons pas de complexe pour le dire que nous ne sommes pas un grand pays. Elle est aussi un petit pays en ce qui concerne le niveau de prospérité. Nous ne sommes pas très prospères et nous avons encore beaucoup de problèmes pour le bien-être de nos populations. Mais le domaine de la mer, je ne veux pas être long, mais nous avons aussi... Yeah, we have to go. Je vous remercie, Monsieur le Président. But I appreciate it very much. I appreciate it. Maybe we're going to have to go a little bit quicker than this because we have a whole schedule. If I could just ask, your name and your... non man lii dama xoolaat vidéo bi daal xoolaat ko daal wax dëgg yàlla daal mais bu dee lii vidéo bi réel la am naa lu mu metti si vidéo bi de waaw parce que ne wax dëgg yàlla maanaam Afrique moom am na yoo xam ne xawma kañ lañ koy dépassé ñun ñoo naan xawma changement ñun ñoo naan xawma lan ak lan mais ak genre image yi maanaam jël 5 président woo leen convoqué leen ñu jóge seen dëkk ñëw nga taaj leen si table ñu jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom ñenn ñi di wax nga naan leen gaawal xam nga Donald Trump amul respect ci benn doomu aadama amul dafa arrogant mais façon bii nii mu doon waxee ak président bi maam ça me dérange en plus gis naa benn photo boo xam ne tamit neexuma de waaw photo bi mooy photo bii nii mu ñëw toog nii ci siège mal ne benn roi gars yi taxaw tiim nga noonu ñuy jël photo de la famille mais respectel say moroom président say président lañ comme ni nga nekkee président da ngay jug taxaw nga photo ak ñoom mais nga jël sa benn ngan di siège teg ci digg bi gars yi taxaw sa ginnaaw quoi mal ne say garde corps manque de respect bi nga xam ne moom la pays occidentaux yi di def ak Afrique seeni ay njiiti réew ñoom ñoo war a dakkal lu ni mel
mais genre image yi buñ ko bañalee Donald Trump buñ ko bañalee Macron war nañ koo bañal Trump ndax nag ñun dañuy wax ne Afrique wala Sénégal dañoo jël suñu bopp jébbal France tey ñii ñëw taxaw ñu ne ñu dañoo dagg buumu jaam boobu mais genre yu mel nii buy répété wu rek moom mais loolu quoi waaw dafa am yoo xam ne nag ñun mën nañ koo xeeb ñu ne lii du dara quoi mais ñoom pays occidentaux yi lu ñu def am na luñ ci jublu maanaam du ñu def dara ci hasard ñëw teg sa sées gars yi taxaw sa ginnaaw defuñu ko pour simplement photo noonu déedéet ñooñu duñ defantu lu ñu def am na lu tax ñu def ko ñoom ñii nangoo toog ci xaw ci ginnaawam nag mu jël séesam toog ah yàlla baax na en tout cas am na ay affaire yoo xam ne yu ma déranger la sax ci seen daje bii am na ci ay mbir yu ma déranger trop sax metti na ma de waaw. Xadim Samb santaat naa la gërëm naa la kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet dégg naa loolu it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi moom it mu di as gor waaye yow it yaay gor yaay as gor te kaddu gi nga wax kenn ku ne waroon na ko déglu nag ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw waaye daal yàggaan naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def voilà ñu si def nag xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool jërëjëf Xaadim gor dëgg nga. Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di setti jàmbaar ja doomi Cheikh Mouhamadou Lamine juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam fas gu yéeme fas gu baax fas gu doy waar yow mi nekk ci biir réew mi maa nga nekk diaspora bi te yàgg nga jëflante sëriñ bi xam nga ko Cheikh sëriñ bi fas gi ana sunu fas gi. bisimilah sëñ buur fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam ji tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar ndax kat dañ koo fekk te Mbàkke Kajoor amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawatum néew kattan sëñ bi fabu fas jox ko ci ginnaaw ba loolu jàllee ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar fas gi nag fasu néew kattan la moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat ndax kat wàllu néew kattan day loo xam ne gàllaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara takk léegi gis léegi ndax gàllaaju faskat day gàllaaj gu yéeme ko mën la biirun baarun saxit mujj waxaafu janna fa xeeti baat yooyu day baati jat te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd Cheikh Sidil Muxtaar képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa saakar delluwaat fas gi sax dañuy sartante nit ki bu ko takkee di sëy ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan goo xam ne taw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan na nga xam ne tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu yàlla ak dogal ak at yoo mën a am day fasu goo xam ne fas gu yéeme képp koo xam ne dëkk nga Kajoor xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar fasu gu néew kattan takk léegi gis léegi toog ci gën képp moo koy toj